maaleykum nuyoo bi jël muy gudd xibaar yi mbégte yi ñu ñëwati na fii ci Ndiaye Touba bu ñu sukkandikoo ci ministre de la justice ñu koy wax Ousmane Diagne Ousmane Diagne day génnati na téeméeri dëggam ak juróom-ñeent fukk jëmale ko ci sàcc yi nga xam ne sàcc nañ alali sénégalais yi moo xam muy ancien ministre moo xam muy ancien directeur moo xam ancien loo doon yow daal ancien sàcc nga képp ku ñu épinglé ministre Ousmane Diagne nee na fan yu néew di nga jot sa convocation pour nga wuy si leeral alal Sénégal yi foo ko dugal. Abdoulaye Diouf Sarr yow mi génn naan Ousmane Sonko na bàyyi Jomaay yow yaa waroon a bàyyi suñu alal yow Ousmane yow mii yaa waroon a bàyyi suñu alal waaw yow bul ñu xamal ku ñu bàyyi diglul li Ousmane Diagne ministre de la justice wax waaw yow mi yaay Fatou Diagne juróom-benn téeméeri million ak juróom-benn fukk ak juróom-benn million xam naa ne nee nga ceex siis de siis moom nee na ko ceex moo tax nga siis ceex nga def siis. waaye yow it na nga xaar sa bataaxal dana ñëw def tudd na la ci rapport yi kon daal ministre bi nee na pare na pour convocation yi naaw képp ku tudd ci épinglé naan la ci xaalisu réew mi da nga wuy ji leeral xaalis bi foo ko jëlee ak foo ko dugal. point ministre de la justice fi nga teg sa tànk noonu la ministre yëpp a ngi liggéey yow it defal sa liggéey waaw góor yàlla na yàlla may la ndam sàcc yi sonal nañ réew mi fat nañ réew mi nekk ci ginnaaw yi naa fekk di leen financé ñu dal ci kaw nit ñi te teguñ ko fenn. kon nag focus gars yi ministre de la justice bi daal yërëm na sotti na coraayu ndëmb yi ci ànd bi kon nag léegi dëmb yëpp jëful kon ministre de la justice jaajëf li nga wax seet na suñu xol nu mu gën a gaayo ñun baadoole yin sàcc suñu alal moonu ga bëgg gars yi ñu daje buntu tribunal ngeen daje yow kay doo ñëw danga naan ngeen daje ngeen ba jaxate buñ ko bàyyi yow da nga naan wax naa yéen ñi ci Europe bi yéen ay wax booy ñuy wàcc manifester yow loolu nga laa dénoncé tey ngay war a ñu manifester addinaa mën a changé tëj Bah Diakhaté nag mooy tëj nga islam yaa mën a duul Bah Diakhaté nag mooy yaa ngi dooleel góor jigéen yaa mën a duul Bah Diakhaté li muy xeex moom la yàlla di xeex duul rek sa addina ñëpp danga koo duul yow mag ñëpp di Jomaay du bokk Sonko du bokk Sonko bokk na tey nga ne donc day manifestation ngay war a tey nañu fexe yow moom grand trait bi daje fa lundi incha allah ba ngeen daje fa yow doo ñëw de Bah Diakhaté nag mooy da ngaa bëgg a génne nit ñi waaye yow doo ñëw leaderu APR daa amati yëpp ba lundi incha allah yow de ma leeral na nga ñëw moom barke alxuraan ma dem barke Sëñ Tuubaa ma leeral di nga ñëw man ma dem lundi incha allah yéen ngeen di jigéen da ngeen di góor buntu tribunal ba boobu